mbokki Sénégal asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen ziar di leen jaajëfal fas yéene seq ak yéen waxtaan bu gàtt jëmale ko ci li ñuy dëgmal mbokk yi bi ngeen ñu dénkee réew mi ak léegi bi ngeen jëlee seen tànneef tànnee ko son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ak tey jii bi ñu defee suñu premier conseil des ministres ak tey jii muy le 9 avril defe naa yeggagul ñaari weer waaye lu bëri ci yéen dana dem ba jàpp sax ni mbir mi weesu na ñaari weer li ko waral nag mooy bi ngeen ñu dénkeeg léegi nelawuñu lekkuñu dudul jublu ci liggéey bi ngir am ay résultats fii ak jamono yoo xam ne kenn ku nekk ci yéen dina ci teg bëtam. loolu moo waral la ñu déglante woon ak yéen ndax nun duñu layoo kenn ku dul askanu Sénégal layowuñoo kuy politique layoo ak kuy tas xabaar ñun kenn la ñuy layanteel mooy ki yéen ñii nga xam ne yéenay askanu Sénégal moo tax saa su ne ci jamono dinañu dellu siwaat waxtaan ak yéen fësal liggéey gi nga xam ne moom la ñuy def te di ci woo képp koo xam ne sopp nga ñu nga jublu say mbir ci fësal li nga xam ne lu am solo la loo xam ne ñu ngi koy liggéey te buñ ko yàkkee bu soobee yàlla ñëpp dinañ ne xalaatuñu woon ni lii mën na am Sénégal ci anam googu laa ne li ñu waxante woon ni yéen askanu Sénégal mooy bu ngeen ñu wóoloo ba dénkuñu li nga xam ne moo fi am te ñëpp xam ko mooy ku ñu dénk nga jël alalu réew mi yëpp damm say poos ak say poosu mbokk ak say poosu xarit rawale alal génne ko réew mi non seulement dina dakk waaye ku fi guuxoon di nga ko goxi ñoo ngi ci liggéey boobu te ci fan yu néew di ngeen gis résultat bi xam naa looloo tax sax ngeen gis yëngu yu temps yi ku ne di yooxu ku ne di yónnee ñu lay waxal waaye ma bëgg a dalal seen xel fii dara du fi yëngu ndax dal rek a fi am jàmm rek a fi am. ñaareel bi waxoon nañ leen ni lii nga xam ne mooy la ñu yàlla wërsëgale ci alal lii nekk ci or lii nekk ci zircon lii nekk ci phosphate lii nekk ci pétrole lii nekk ci gaz ak yeneen ak li ne sax ci suuf si nga xam ne ñu ngi koy dagg di joxe mu am ñenn rek ñu ko séddoo woon wala ñu dem lënkaloog ay waa bitim réew ci anam yoo xam ne baaxul ci réew mi ñu ne leen woon bu ñu ñëwee dinañ ko saytuwaat lu ci dul yoon ñu delloosi ko ma gaaral leen ni ñu nga ca loolu te ci fan yii di ñëw di ngeen gis liggéey gi ñu ciy liggéey ñu waxoon leen ni dinañu liggéey ci li nga xam ne dina yenni askan wi dina wàññi coono askan wi ci li jëm ci dund gi loolu ñu ngi ciy liggéey ànduñu ceeg benn pression nag waaye ñu ngi ciy liggéey te ci fan yu néewal dinañu ñëw ne askan wi résultat baa ngi nii ci li mën a nekk tey ak li mën a nekk ci kanam ak li nga xam dañ koy liggéey dans le long terme. ñu waxoon leen ni dinañu góorgóorlu bu ngeen ñu wóoloo ba dénkuñu fexe ba li nga xam ne mooy yitte yi wala li nga xam ne mooy li ñuy jiital mooy